أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله والحمد لله رب العالمين. وصل اللهم وسلم على عين الرحمة الربانية سيد المرسلين وإمام المتقين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين. فضيلة الشيخ، أيها الإخوة، أحفاد الرسول، نيابة عن الخليفة أقول السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi ñu musal ci bakkan ak seytaane yaa ngi ci yàlla waaye musal ñun ñëpp ñu ubbee wax bi rek ci turu ku tedd bi subhanahu wa taala te moo di bismillah di ko sant kenn ci ko am fu mu dalee waaye am fu mu yam di julli ci Seydina Muhammad ak njabootam gépp di yëkkati kàddu nuyoo di ci wutu sama sëriñ sama lépp muy Xalifa Aboubacar Sy mi nga xam ne tey moom la yàlla teg ci sunu kanam yàlla na ko yàlla gën a jàppale yàlla na ko yàlla téye ko comme téye ko lépp ba fi mu ci bëgg àgg yàlla yàgg def ci du bi mu ko toog bi mu ci toogee la ko yéene jiitu nag lu jiitu mu ciy toog mu yéene jàmm jullit yëpp jàmm yéene ko kër maamam gépp loolu da daan dox ci leen ñi ba ñi dem ci loxo tey kon yéene bi yàlla ko yàlla may mu àggale ci tànn ak ci ni mu ko bëggee waaye nag mu ànd ak suñu ñaan ak suñu jàppale loolu daf ñuy faral di manqué toujours waaw suñu ñaan ak suñu jàppale wa shawirhum lu ko waral wa amruhum shura lu ko waral waaye du ñu toog rek di seetaan nit muy def dañ koy jàppale fu mu nekk ñu gis mbir bu ko defee jàpp ci turam dana baax waaye seetaan ko ñëpp dama ma waxoon luy yàqu luy gis mu yàqu ci kër gi rek maa ngi moom luy gis mu yàqu ci kër gi rek Cheikh Hadj naa luy gis mu yàqu ci kër gi rek maa ngi moom waaye lii def ñu ko yoral ñun ñëpp rafet na ñun ñëpp ñu ànd sax ci ñu ko ñaanal bu ñu nee Seydina Muhammad lu ko waral waral li ñu wax ah ñaan la kon nga kooku ma soxla ñaan te ci koy dimbale kenn waaw ci na moom ñu def ko nag yàlla doon tax bu ko kenn def di ko bind si biir lépp ci secret la yàlla bu doon wax ñëpp jot waaye waxul waaw xaj yi yëngu waaye simti yëngu yàlla ku bari kersa la waaye li kersa ci bari sutura kon nañ ci jàpp ñu ñëpp ñu ñaan ñu ñaan ci jàpp yi ngir ne diine l'islam la ñu yëkkati waaye ci suñu alaaj maa ngi diine l'islam tax may wax l'islam bi nga xam ne toll na koo xam ne kenn xamatu ko bokk kenn xamatu ci la bokk loolu tax na nañ ko jàppale ñaan rek ba pare ñu ne sauf suñu comportement jaar bi nga xam ne moom la rasulillah jaar dan papa moo xam ne kun abdan li mawlaaka tastari من الدين والدنيا سواه يقول والتي أراك دارك تكسر نفسه وفاتك المضاعف فضلا كبير قال معي بن سيد محمد منصور رضي الله تعالى عنه يفعل بسكايتي سيد ورا جانا من يقوى إلى فقط يرسل
ñu ko am anniversaire kenn turandoo bii la si wéy anniversaire mag bi góor bi mbaax bi dem di Cheikh Al Hadj Malick ca déwén sa mag ñëpp day des moom sëñ Dara mu ne waa lu xew mu ne ko bis bii la góor gi jógee woon fii di def anniversaire mu ne def leen ci téere yi bu ngeen ko gisee nag di ko ñu bokk ñu dem gis mu ne leen si kutubul xaw ñu dem gis ñu dem ci mu ne kon kenn yow kenn bi daal loolu lu jawlaata ma bind ko day ko ku leen di ñaanal rek ñaanal photo bañ leen di fàttali fu mu toll waaye dafa naan ba at leen ñaan photo yooyu ñaan fu ngeen toll mooy yoon waaw dañ koy def su ko defee nag yàlla na yàlla boole jàppale guddi na waaye yàlla na fi baaxee lu rëy yàlla na fi baaxee ñun ummat si yàlla na fi baaxee lu rëy loo xam ne buñ ci téyee kenn ci raw waaye buñ ko woyoo fa rek muy ay may yu bari ay xéewal yu rëy wa asbaha alayha ni'matu zaahiratan wa baatina am na yu ñu wax am na yu ñu wax li wax ne ñu ko koy gis waaye yàlla ñu ko defal nag wa in ta'uddu laa tuhsuuhaa bu ngeen ko dee lim li yàlla def bu ngeen ko mën a mëtal Abdou Aziz wax na téeméeri milliards teg nga toog seconde booy def boo tànn lu ñu ko yàlla ne waaw allahu yardahu min taata subhanahu wa bani aadama xiina yus'al yàlla boo toogee ni wane sax am nañ am nañ la jaar kon tànn ko war li nga yor rek sa wërsëg moo tax dañ koy ñaan waaye
yàlla tànn na ci malaayika yi ay ndaw yu muy yónni tànn na ci doomu ay ndaw waaye ki ko ci gënoon la mooy Seydina Muhammad tànn leen ay seetaan leen tànn def ci ñu moo ñoom di ñu mën a matale seen responsabilité bi nga xam ne dañ ko dox ci diggante seen diggante ci jikko ci teey ci doole waaye nag ci tànn yéen ci soldaar sax ci gën ko war a dox na benn guddi bu mu déggee benn xew-xew mu dox ko ba wàññee ko sotti na dégg ba ma dina di kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla waajal ko waajal yonent yëpp nag jëme leen nag ci jaam yi pour ñu ommat leen jëme leen ci jaam yi waaye waxul ñu ommat leen jëme leen ci seen bopp ah xeetal rek dafa am lu war a def waaye yàlla daal bu waxee yéen si dafa ne wa maa arsalnaa min rasuulin illaa yuuhaa ilayhi annahu laa ilaaha illaa ana fa'buduuni man yàlla moom yàlla dong rek si ndigal moo tax sëñ Babacar maa ngi dégg baax si wér ko wax ñun ci ñu nekk Sénégal képp naa ko naaj ci lan la ñu nekk ci lan la ñu nekk falaa wa rabbika hattaa yuhakkimuuka fiimaa ثم لا يجدوا في أنفسهم مما ويسلموا فليسكتوا وتحققوا كنا نقول سكري بزيادة من نقول سكري تدق بيا سكري باي وديك نجيب من يا رب من كذا نفهم بارك كذا نسوا الشريعة ونسوا القانون مجد يا مجد لم يجي أمر سيد ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك ومن لم يحكم بما أنزل فأولئك وبعد لم يحكم الابتلاء الكافرون الظالمون الفاسقون فإن جاءوا سيدك وإن تونين تبي يسوع بيجن تبين لك حقي لكن كل بين سلام الكتاب كربان وأي مين يدون الكتاب بين بالكلمة من على طريق لنا فإن هذا صراطي فاتبعوه ولا تتبعوا فتفرق بكم من هاي من سك من تقالني نبتدي وهي على سيطان لأن سيطان جب سيطان قبل وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت منافقين يسدون عن الصلاة قبل أن يأتوا ñett jullit yéeféer kàddu naafeq ñaar kenn kale àjjana ñëpp wala yu bëri nag jaam yoo munaafiq yi na war kay fii nag fii yàlla ñu jàllale ñëpp rek kenn ku nekk tënk sa bopp
alquran al amaana bu yàlla teg ci loolu Seydina Muhammad mu tas ko nëbb ci tax def ba ci moom ba ko yàlla di xamasa wala bu xewal waaw kan nga ko doon wax moom Seydina Muhammad moom la yàlla di yett ko ndax bi muy wax loolu booba dafa am ñu ñëw di wax sa moom pour tur am ñoo xam ne tey ci ko des mu du moo li jële pour bañ ko yàq yàlla di ko mu am ba mu waxee ba pare dafa fàtte wax incha allah yàlla ko ñu wala tabu lan la fii nii ragal ñu daal yéen si yàlla nga ñu gàttal ci suñu biir moo tax ñun ñëpp ñu war a taxaw sëñ Babacar nee na ñun ñëpp dañ taxawaat delloowaat yàlla suñu bopp delloo yàlla suñu bopp nag fii ñu bàyyi àdduna kenn mënu ko bàyyi àdduna kenn mënu ko bàyyi waaye kenn du ko lijjanti dañ koy ñàkk àdduna kenn du ko lijjanti dépense kenn du ko lijjanti dañ koy ñàkk kenn du ko lijjanti ah dépense kenn du ko lijjanti dañ koy ñàkk kenn du ko lijjanti dañ koy ñàkk sëñ Ba ko wax leen wax tànku tasabbu bi kul min suufi sabab lu leen tàggu leen mu ne inna rajaa la fi kaza mais fekk dalo soo ko yaakaar yow nag da nga koy doo ko mu dem ba ca biir mu ne man kaana laa xifas bu jëlee ci kaw si ñoom Dakar man nga bay jar seen ginnaaw bayal na rek bayal na dunde moo gën def di taxawaat bu yàggee moo ko amul na jël doo war a jël def see tam na sàcc mu teg ca gaa ñi def marché bi laaj sans loolu shikaayata yaa taw bi dañu tegal si seen responsabilité te ñun xam nañu moo tax Seydina Muhammad yàlla jox ko amal mu ne inna sanulqi alayka qawlan thaqila alquran wax alquran dañ leen jàng ko ñàkk tooy day wóor ne ñu wax yëpp dara nekk si bu defee ne ñun ñëpp ñu góorgóorlu waat jàng ko waat bu baax waaye danaa laaj boo xam ni danaa bàyyi sama sëriñ léegi mooy lu tax ñuy gàmm lu tax ñuy gàmm mbokk yi fàttalante lan ci koy yonent bi ak mission bi ko taxoon a jóg moom la ñuy fàttalante waat ci suñu biir di war koy jëfe kon luñ ko xew maa kaana lil mu'miniina illaa an yu'minu billahi comme naan ñu ne mu'miniina rijaalun sadaqu maa aahadu llaaha alayhi wa minhum maa ñun nag ñu toll badal naa ba bàyyi jaar na te yëpp ñu bàyyi ci xel bu baax a baax moo tax kenn ku dem rek naa ngi lay laaj boo mënee jëm sa kayit rek laaj bi tax ñuy tàmm boo ko laajee ba pare nga ni ban njëriñ nga ci am mën koo jël jëfandikoo ko waaye tax ñu ni waaye di wax ci rek di sax loolu tax ñu ko dañ koy fàttali nit ñi pour képp koo xam ne am na ak kaana lakum fii rasuulillaahi liman kaana yarju llaaha wal yawmal aaxira wa zakara llaaha kasiiran bu ko defee ñoom looloo tax may laaj lu tax ñu gàmm ak ban njëriñ la di gàmm amal yàlla ñu yàlla war a jàppale julli dëkk ci gëm yàlla dëgg la moo tax imaan yomb na gëm yàlla yomb na waaye jëm defe mooy def mooy def defe ne la dina am lu ba maamil laysa al-imaanu bi tamanni wala bi taxalli walakin maa waqara fi l-qalbi wa saddaqahu inna qawman gharratuhum al-amani hatta qaalu innahum yuhsinuna zanna billahi kaddabu law ahsanu zanna billahi la ahsanu al-amal waaw bu ko defee lu ko yàlla na yàlla jàppale ñun ñëpp sëñ Babacar nee na ñun ñëpp dañu wàññi fa kenn ku nekk boo demee di bàyyi nga ko borom bi si xëyee lu muy def bu ubbee bi si dafay réglé marchandise avant muy jaay ubbi ko tubaab bi xool li ci des soog di commencé ni jaay
jaayee ba midi wala 1h wala 3h muy àgg lu muy def réglé waat bu demee ba guddi muy tëj lu muy def xam li mu leble xam li mu am xam li mu jaay mais surtout est-ce que ñun dara ñu def loolu xëy di dem rek soo ban woon toog ma rek la jël sa si na jaar di la jël tal na moom la moo tax mu ne xaw a xaasibi nafsa fi dunya Mansour ne la boo xëyee bala ngay njëge naayoo sa loxo bii di tëdd guddi rek leen sa bopp seetal koo jaar ci bëccëg bi loolu moom loo jël ak loolu moom loo jël nga jël koo gàtte delloo ko borom dana kuy def nii bu ëllëgee dina mucc waaye xëy dem rek loo gis xool loo romb déglu loo romb wax ba pare dellu si sa biir kat fa dara xel da fekk dina yor si bàkkaar yëpp xam nañ loolu moom mii danañu faral wax di leen gis lu yëngu bu dee jënd sa kanam yàlla nga yéen ni ko yàlla dina teg ci nga teg ci mu ne lii kat moomu loo lii kat moomu loo lii kat moomu loo yëf jàmm rek la defe na sëñ Babacar nee nañu ñëpp dañu àndaat teguwaat ci yoon ànd yàlla tax ba ñu ànd mbooloo amul benn njëriñ bu ko defee ñun ñëpp ñu nekk ci dëgg gi na ànd ak sellal na ànd ak matal na ànd ak kóolute na ànd ak lewet na ànd ak teew na ànd ak tedd na ànd ak sell jullit dafa war a dëgg ci wax sellal waxam teg waxam ba dara du ci bokk lay yàlla jullit noonu la war a mel ci jëfam jullit noonu la war a mel ci xolam jullit noonu la war a mel ci laaj ci jaaxaram bi kat seetal sa diggante ak sa borom la la ca war nga def ko seetal sa diggante ak sa bopp la la ca war nga def ko seetal sa diggante ak sa njaboot la la ca war nga def ko seetal sa diggante ak penc la la ca war nga def kenn ku ci nekk am nga responsabilité ci biir bi ma ndax yéen wax ni fekkee ba ci wa qad nuzila alaykum fi l-kitaabi an idhaa sami'tum yukfaru bihaa wa yustahza'u bihaa bu ngeen ko defee innakum idhan misluhum yéen a bokk même at wa idha ra'ayta alladhina yaquluna fi ayatina fa'rid anhum hatta yaqulu wa imma yunsiyannaka ash-shaytan fala taq'ud ma'a al-dhikra ma'a al-qawmi adh-dhalimin yàlla ni yàlla war a jàppale yàlla boole ñu defal ko bu baax a baax a baax ñu fexe ba nekk suñu njaboot te dëgg nag dëgg Abdoulaye si dina wax dëgg te dëgguwul dina wax dëgg te dëgguwul waaw war nañu wax dëgg te dëgguwul alquran kii di ko jàng kii alquran kii tey di ko jàng dëgg lay wax wala bu paree nu koy wala yàlla ñu yàlla war a jàppale yàlla ci si war a jàppale ñun ñëpp jullit dana jikko bu nekk ba mu des ñaar jullit du war jullit fen bi ci gën a yéeme nag mooy fenn xayal jënee di fen ba ca topp mooy fenn woote ba ca topp mooy def dara ba pare kenn ku défendre sa bopp yàlla ba ca topp mooy fenn fayu dañ laa wax loo xam ne ni naqari na la nga bëgg a tuumaal waa ci lu mu def te jullit jikko yëpp dana ko jikko illal xiyaat jullit du fen jullit du war jullit du fen jullit du war jullit du fen jullit du war ñu ngi sant nag mbokk yi yëpp seen Babacar mbokk yi bari ñëw nañ te di fi teraanga yu bare bare ci mbokk yi nga xam ñu ngi Dakar góor ñi jigéen ñi amul benn nit koo xam ne ci kër gi la bokk tey dañu fi daal muy Babacar Ndiaye ñoom ab Sambare bari na daal seen Babacar ñëpp dañu fi waaye nag moom ñu koy sant
dañuy bokk ci mbir mi moom ko def nañ ci lu rëy dañuy ci bokk moom ko def nañ ci lu rëy lépp luy ndawal lépp luy ceeb lépp luy enveloppe lépp luy def na rakka bi muy Serigne Hadj Malick si ñoom la ci moom itam noonu la def waaw seetaan la neewul rek sunu kër maam naa def naa toog nit ñi def ko xam na ni kër maam ku ci nekk da ngaa war a def lépp di def nga am ci lépp di am waaye kër maam gi daa bokk rek tax ñu ko roos si say loxo xam si ndaa ko ko noonu defe ñu ngi sant nag bokk yëpp santaat daayira di ñaan daayira bi lii da continue di am na ubbi waat ca daara ci ñëpp jàng seen bopp ñëpp jàng seen diine ñëpp jàng seen bopp Sénégal toll na koo xam ni kenn xamatul yàlla jël nañu cër yàlla yëpp jox ko sëriñ bi bu nee na am mu am bu soobee yàlla sëriñ bi yow de si loo ñaan doo jërëjëf di bàyyi si xel dafay daal ba ay dem ci sëriñ bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala